الحمد لله الكريم سلمنا على ثقالي بفرود وسنن. asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di nuyu waa réew mi yëpp tey nag dañoo ñëw fii saabal ñëw fii nii ci jabu Ocass ci Touba ngir wan leen li nga xam ne nii moo fi xew démb ci ginnaaw bi nga xamee ne lakk gu méttee am na ci jab yi nga xam ne day dajale mbooloo mu bari ci Touba saa su nekk ñu fiy ñëw di daan seen doole mu doon tiisu rëy rëy nag woo xam ne daanaka démb daal Touba xawoon na mel ne lu ne selew te li ko waral rek mooy ndaw ñi nga xam ne ak jigéen ñi mag ñi góor ñi nga xam ne nii gis nañ seen alal daa di ne mes ci lakk gi nga xam ne lakk gu metti la tey nag saabal ñëwoon fi di leen digtal li nga xam ne mooy nataal yi ak vidéo yi nga xam ne jot na fee am digtal suñu waxukaay itam ñenn ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jot a loru ci musiba mi nga xam ne am na fi kenn ci ñoom nag dinañ leen ko digtal mu doon jàmbaar lool ci réew mi doon jàmbaar lool ci Touba doon jàmbaar lool ci yoonu murit liggéey fi liggéey bu am solo ànd ko kuréel gu mag ci Touba muy Abdou Fatah Gueye boo di njiital kuréel gi nga xam ne moo di Touba ci kanam kon ginnaaw bi nga xamee ne dékk nañ ko suñu waxukaay wax na ci lu baree bari bokk na ci ginnaaw bi mu santee yàlla xam ne nattu la wax na ci ni nga xam ne nii mooy saafara yi ñu mën a jaar ba lii bañatee am waaye wax na ci itam li ko jiitu mooy waxtaan yi nga xam ne moo ko war a jiitu te kilifa yi am war koo amal boole ci ñëpp ñi nga xam ne ni seen yëf yàqu na ci ngir ñu mën a xam li ko waral waaye xam saafara yi itam yi nga xam ne war nañ koo andi kon ñu digtal leen kàddu yi ki nga xam ne moo di Abdou Fatah Gueye. tey lépp loo xam ne def na ko bu ko neexoon def lu ko gën a métti te kenn du nag lu tax nga def yooyu nag bu dajee dañuy am ay jumtuwaay yu baree bari yoo xam ne danañu mën a dimbali ci ñu am ci mbégte te sant ci yàlla dimbali nañu ci biir loolu tamit ñoo ngi ko ciy sant ñoo ngi santaat yàlla ci dimbali gi ñu dimbali bañ mën koo sant ci nattu ñoo ngi ko ciy sant kon ñoo ngi ciy am mbégte di waaye di jaajëfal ak a ñaanal bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké kàddu yi dalal xel yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko di ak ñaan goo xam ne ñaanal na ko ñëpp ñi nga xam ne natt bi wàcc na ci seen kaw ci loo xam ne tamit wayafal na ko tollu ba daanaka wayafal toll tey xam naa sax la ñuy wax yéen nga xam ci wolof ngeen di yëngu ba daanaka daal lépp tawfeex na sant nañ ci yàlla bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax yéen waa Saabal ci seen taxawaay ci lii nga xam ne yéen a koy liggéey jëm ci taxawu làkk wi di ci jaarale tas xibaar muy lu am solo loo xam ne bokk na ci lii tax ab dëkk jëm ca kanam mooy taxaw ci sa kaw làkk di ca dox te fas yéene caa jaare jëm kanam yéen ci liggéey bu am solo boo xam ne ñoo ngi leen ci ñaanal yàlla mu fay leen ci. waaw xam nga day loo xam ne ci xam-xamu suñu borom ak coobareem ci la amee li am solo rek ci jaam ñi mooy ñu sabablu tey góorgóorlu kem tolluwaayu kattan yi ndax koo gis muy yëngu ci lu mën a doon. suñu borom dana ko ca nattu dana ci am gàllankoor li am solo nag mooy ginnaaw nattu ak ginnaaw gàllankoor naka la nit kii di jógaale tey ak naka lay waajewaate foofa la ñuy xaar nit ku nekk kon ñi nga xam ne ñëpp am nañ ci ay jafe-jafe li ñu leen di dénk di ko dénk suñu bopp mooy ñu bàyyi xel ci ni ko sëñ Mountakha waxe yàlla moom jeexalul dara te moo ko fi indi woon te moo ci jëlaat lañ ca jël kon noo ko ci sant bu baax a baax tey ñaan ndaw ñëpp ñu takkaat rek amal Pastef nañ defoon ba fàggu lii lu ko rawa nga ci suñu borom jeexut nañ ko dékk loxo yi ñaanaat te jógaat te fas yéene dox jëm ci kanam xam naa loolu yu jëm ci xalaat yooyu naka jekk xalaat yàgg na ak xool organisation marché bi ni mu bindee yooyu loolu nag day yoo xam ne bu ñuy jàllee xam naa ne sax fi mu ne waxtaan yi tàmbali na ci suñu xoolaat ko ndax mbir mu nekk natt bu nekk def caa war a jàngate li nga xam ne moo ko sabab yi nekk ci loxo yi nit ñi lañ ca war ci jubbanteeg yëpp ñu jéem koo xamaat tegaat ko ci yoon ngir ndax nit ki kem tolluwaayu sabab yi ci la suñu borom bi di jëflanteeg nit ñi kon faaw dañoo war a sabab bu jéem a defaat organisation bu jaar yoon boo xam ne daana tax ba ñu moytu lu mel ni tey ñaan yàlla mu musal ci loolu moom defi dugg ci jéem koo xayma fi mu ne loolu mëneesut a dugg daal ci jéem koo xayma fi mu ne ci tolluwaay bi ñoom tàmbali nañ cee waxtaan li am solo rek dañ koy wax mooy lépp luñ ciy def nañuy fexe ba waxtaan ceeg ñi ko seq ñëpp ndax mbir léeg-léeg mën nga ko yëkkati am ci yéene ju rafet ñàkk caa waxtaan ndax mbir mu nekk ña koy dund xam ko ñoo cay xam loo xam ne yow mi ko dundul xamoo ko munoo ko caa xam moo tax nag boo waxtaanee yow mi nga xam ne yaa ko tiim yilif ko
ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk boo boolee dajale waxtaan déglu ñëpp mën nga caa jëlee yoon woo xam ne boo ca jaaree dana doon njariñal ñëpp waaye boo tëbee tëb demee ci ak yàkkamti wala demee ci doole wala xat-xat mën na laa jural loo xam ne saafara ju jur jàngaloo day doon wala nga ci doon bëgg doog ci am moo tax autorité locale yi ak ñëpp ñi nga xam ne am nañ ci sañ-sañ balaa ciy féq benn jéego nañu fexe ba waxtaan ak ñi ko féq ñëpp ku ci nekk ñu déglu la ngay wax tamit ñu jéem koo dégg te jël ca la am njariñ boole ko nag pour mën cee am yoon woo xam ne buñ ci jaaree lu mel ni yàlla danañu ci musal ma kàddu gu mujj delluwaat di sant yàlla rek di sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax ci lépp li nga xam ne dogal na ko ndax it yàlla waxoon na bu yàgg ne ci alxuraan danañu nattu ci ragal danañu nattu ci xiif danañu nattu ci alal ji wàññeeku danañu nattu ci bekkoor danañu nattu ci ay bakkan waaye nag ma ngay bégloo ñëpp ñi nga xam ne ba loolu amee muñ nañ te delloo ko ci yàlla kon foofu rek lañ koy teg tey ñaan yàlla mu dimbali ñëpp rek ñu am xolu muñ te yàlla tax ak sant ak Abdou Fatah Gueye macha allah jiite Touba ca kanam ji moom du ko mat ndax loola leneen la noo ngi sant waa Touba ca kanam yëpp nag ak ñëpp ak xarit yi ak am di jàmm yi nga xam ne bi lii xewee def nañ ko seen yëfi bopp ba far daanaka ñun yëgatuñ ci dara naka jekk yëguñ ci woon dara waaye gën na ko waaye jërë ngeen def على المنتقى خير البرايا محمد سلاميك يا إلهي بحمد